ak taalibe daal nuñ ko mën a jàngate lum yaatu yaatu mën nga ko tënk ci jikko ju rafet. jikko ju rafet mooy lépp. makaarimul axlaaq moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw mott li jikko yu rafet yi. waaye sëriñ bi it ci jikko ju rafet la sange-sang yëpp, ci jikko ju rafet la ko ay bokkam toppe, ci jikko ju rafet la yërëme néew doole yi ak taalibe yi ba xoolul ci ñoom dara, ànd ak ñoom ci jikkoom. waaye ci jikko ju rafet la defere ñi nga xam ne seen jikko rafetutoon ba mujj ñuy ay sang. moo tax muy wax ca naaw ju ne boo yoree ay jikko ju rafet te mooy ay teggin, boo yoroon askan wu ñuy xeeb sax da nga mujj doon ku ñuy naw, doon kuñ yëkkati, doon kuñ fonk, ñu limaale la. kon jikko ju rafet moo mat a fexe ba am ko boo ko amul. niñ koy amee nag la ci jëkk mooy seet ku jikkoom rafet nga di ko roy. nga seet jëmm joo xam ne xam nga ne am xelam mat na, xam na xàmmee, nga seet ci ay jikkoom yàlla ca gën ya nga ca gën a naw ci jikko yu rafet yam yor, nga seet ca jenn fexe ba jikko woo ko. boo ko defee itti bu mu wóor la ji am nga ko, nga door a jëlaat jeneen ba yëpp di mat. ja ci jiitu mooy mën a muñ, ba ca topp mooy kersa, ba ca topp mooy rafet njort, ba ca topp mooy tabe, ak xam ba ca ak jëllale ak jéggale ak mën a jaxasoo koo xam ne xam nga ne sam noona te du xam ne xam nga ko. mën a fab sa alal jaxasoo koo xam ne bëggut saw yiw, bëggut nga réussir, yéenewula aw yiw, waaye nga fab sa alal di ko ca jox te yàlla rek tax, te doo bëgg mu xam ne xam nga jikkoom joojee ak yéenam joojee, te doo ko defit ngir kenn dëkku, waaye danga koy def te yàlla rek tax. ba li ngay defal ab jullit sa loxob ndeyjoor bii sa loxob càmmoñ bii du ko yëg.